asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen indil benn secret boo xam ne si wàllu tasxiir lay dox si wàllu diggante yi nga xam ne ñu ngi am ay jafe-jafe surtout ñi nga xam ne dañuy sëy wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy te loolu si jàmm yàlla la bokk ndaxte diggante yi bu rataxee te neex rek jàmm dina am ak salaam comme li ma leen di faral di wax rek secret yi mu leen di jox du dara danañ ko jox pour ngeen mën see jëriñu te ngeen bañ see lore. daf leen ko si anam bu neex yàlla bu leen si lore bu leen ko utiliser si ay caaxaan kooku si def itam wallahi lazim dana métti si yow lool li nga def doo ko gis te dana métti si yow kon lépp loo si jublu na nekk lu rafet na nekk li gën kon tey secret bi incha allahu rabbi mi ngi nekk si yaa jaamion muy turu yàlla bi nga xam ne macha allah nekk na secret boo xam ne man mi yàgg naa ko def te wax dëgg yàlla ñu ngi siy gis ay résultats yu yéeme yàlla suñu borom nag mooy maye kon nekk na secret boo xam ne dinaa ñëw gën leen ko leeralal li nga gis nii lii benn sunguf la waaye lii nag pour ñi nga xam ne dañuy sëy la damay wax lu leer bu ma kenn woo naan ma sama far bi ak sama gel bi lii pour ñuy sëy la seen sëy naqadi neexut te nga bëgg sa sëy neex moo xam muy ku góor ki moo xam kii muy ku jigéen ki ndax lii luñ koy boolee moo xaw a doy waar tuuti weyu nit ki yow mi nga xam ne yow yaa bëgg sa jëkkër bëgg la wala sa jabar say we ak leneen loo xam ne dafa nekk si yow la ñuy boole ak sunguf si am nañ ko liggéey jox la ko nga def ko si lu muy lekk wala si lu muy naan loolu boo ko xasee ba utiliser jeex na ilaa abadi abad wallahi lazim moo tax du lu ñuy divulguer du lu ñuy joxe man lu ma mënta joxe du ma ko joxe waaw mën naa ko defal ni nag buñ déggante ba ma leen ñii dañuy sëy si buum leen nekk ma dimbale leen ko jox leen ko suñ si déggoo ba yàlla man see def xéwal incha allah kon loolu parenthèse bu ko soxla rek mën na ma yónnee message si WhatsApp bi wala mu woo ma bu ko defee ñu xool nu ñu ciy def incha allah kon tey secret bi mu leen war a jox tey mooy secret yaa jaameo da nga koy bind juróom-ñaari yoon comme ni nga ko gisee waaye mii mu jaamoo bi moom ngay yaatal da ngay yaatal mii mu jaamoo bi yow mi bëgg bind sa tur si kaw bind baatu mahabba si digg bi bind sa tur si suuf nga tëj mim bi noonu nga koy toppantee ba am yaa jaameo juróom-ñaari yoon nga ut butéelu verre boo tee butéelu verre yi nga ut meewu nag pire ngay ut boo xam ne dañ koy rat directement nga ñëw def ko si biir butéel bi def si kayit bi tëj ko nga suul ko soo koy suul nag da ngay juutal butéel bi bu fa defee incha allah rek dem ba mbir mi way rek jeex na diggante boobu moom wala lazim dana neex ba kenn du ko mën a yàq incha allah kon loolu jàmm yàlla la képp koo xam ne tey mi ngi def luy neexal diggante loolu yiw nga si am ak tuyaaba kon mi ngi noonu ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.